Guèye. mbir mu yéeme xew démb ci gox bi di Mamel ci Ndakaaru dib colonel douane bu fa faat kenn ci seexam yu jigéen tolloon ci juróom-benni at observateur xëyee ko teg ca ne moom Mouhamed Sall dafa am nag ay jafe-jafe xel ca sax ginnaaw jéey ji mu ngi ñu entré ci hôpital bu Fann soxnaam it naka noonu ndax choc bu mu ci jëlee yéeni kaay bu groupe Futurs Médias ne moom douanier bi ba ko gendarme yi jël seelam leen doon wax mooy bu ma leen expliquer sax du ngeen comprendre ci yéeni kaay bi di Libération ñu jàng ci it lenn ci kàddu yu douanier bi ginnaaw jéey ji mu ne da doon jubbanti di dóor doom ja waaye nag xamul lu xew ginnaaw si seytaane dugg ko ba yëf yi ëpp loxo yéene kaay bi ne dóor yi nag metti na ndax bopp xale ba la dóor ca lavabo kër ga lavabo bu sax dafa toj yi morso yaay ja diggu gune ga bëggoon a xaru seexam bu jigéen moom ñu ne mu ngi ci naqar ak tiis wu rëy la tribune xëy ne jéey ju mag ca Mamel akub colonel bu fa rendi doomam bu jigéen vox populi dinu xamale nag ak douanier bi mooy chef des sections d'écriture bu douane bu Môle 2 poram Ndakaaru moom Mouhamadou Sall ñu ne jafe-jafe xel nag la am magistrature bu Sénégal ak i jafe-jafeem yu rëy ci gàttal justice bu Sénégal Les Échos dalal ancien procureur Aliou Ndaw ci xëy yi mu jàpp ne fa justice bi toll ci Sénégal mooy ci guute gu rëy ndax téeméer yu jël juróom-ñeent fukk ci magistrat mu ne wóoluwunu kuréel gu mag gi leen yilif di conseil supérieur magistrature procureur Aliou Ndaw ne dafa mel ni sax ci gis-gisam danoo am beneen justice bu wuuteeg ba woon ci réew mi rafetluwul nag jàppante yi magistrat yi di juge Amadou Dia ak juge Ousmane Kane Aliou Ndaw ne magistrat di siège buy conférence de presse guléet mu gis lu ni mel le témoin xëy jàpp ne magistrat yi Sénégal léegi daraja ji woon dafay ruus ndax ñagas-ñagas yi faral di am saa su ne ci biir Sud Quotidien jàpp ne justice bi ponkal mu wopp la dëgg ak coowal magistrat yeeg mbiri grâce présidentielle enquête xëye gëstuy ci li lalu nag ci suuf xare bi ci biir magistrat yi kenn ci ñoom magistrat yi ci yéenekaay bi di leen dénku ne moo ne yëf yi nag du lu bette lu ñu mënoon sóoraale la yooyee réeroo yéenekaay bi jàpp ne lépp nag nepp xaajaloo loi bi ci wàllu alatrat gi moo ko waral yokkal ñee bañ a des ca sax seen biir da ca am kumba am ndey ak kumba amul ndey ci lu laluwul sax ci at dañuy des ak justice bu Sénégal ak diggante bu ñagas bi di bu ministre Malick Sall ak waa Sud Quotidien ne moom jëwriñ ji nag dafa mel ni ma nga yàbbis lëf ca la mu sexoon wàllu wér-gu-yaram observateur xëy dalal directrice de la santé soxna Marie Khemesse Ngom Ndiaye wàllu garab ga bawoo Madagascar di covid organique bi mu ne boobee produit ña nga ca gëstu yi ca def nañu ci ay jéego ba mu jaar fa mu war a jaar yépp ba nu soppar ñi ko doomi garab waaye nag joxagunu ko benn malade fi nu toll mooy ci coppar ñi gi xool ndax du ànd ak posenam déet ak it gëstuy mottali yu jëm ci xool ci ban degré la mën a rey virus laata ñu koy jox nit ba fii ñu toll mu ne test yi ñu ngi ko def ci jinax garab yi cosaani Sénégal it am na ca yu nu jël ci gëstu ci kàddu docteur Marie Khemesse Ngom Ndiaye lu ci mel ni bi ñu duppee lion vert te mu amit artémisia ca biir coronavirus bi nag di law ci réew mi docteur Marie Khemesse ne li ko waral bokk na ci ñàkk wàccoog dogali fagaru yi ñàkk gëm gi ak it boddi gi ni boddi ñenn ci amee jàngoro ji ca nag jàngoro ju amul ñàkk amul garab moytu rek ak geste barrière yi mooy li ca war beneen jàngoro di pandémie di bu dal Sénégal ci wàllum suuf waral le quotidien ne pandémie foncière ci réew mi ak juróom-ñetti téeméeri hectares yoo xamante ni coowa ca lalu di contentieux xayma la tukkee ci directeur bu ONG Action Aide Zakaria Sambaxe ci yéene kaay bi cadre de réflexion et d'action ci wàllum suuf ci Sénégal di sàkk ñu amal yeesal yu xóot ñeel yorinu suuf ci réew mi ginnaaw réeroo yu bari yi nu fi nemiku Ndengeleer Tóobeen Bande des Filao ci Géejawaay Ngéeñeen Corniche Ouest Faax des Mamel ak yeneen kuréel gi ne ay yeesal rek moo ca mën a indi saafara yeesal yuñ dugal boole ca ñëpp ne ay acteur bañ caa ber kenn ancien ministre de la santé Abdou Fall di gànnuk yéene kaay bi di laas yorin ak xeexinu jàngoroy coronavirus ci Sénégal moom résultat yu baax yuy sagal suñu réew la ci gis suñu ko méngaleeg mu ne ak li xew feneen fa mu ko wér di limëb ñi ci faatu ak li nga xamante ni mooy limu ñiy wér boobaak léegi terewul nag mu ne bu nu wàcce loxo yi nañu yokk pasteefu gi ànd ak dal ak it sago rawatina bi nga xamante ni kenn xamul kañ lay jeex ji jàngoro xew-xewu diine yi nu dëgmal nag mu ne nañu rafetlu bu njëkk kilifa yépp ni nu àndee maase wuy ji keroog woote président ngir xeex be coronavirus kilifa diine ca Touba Mbacké mu ne rafetlu na bu baax ni nga xamante ni noonu la ñuy ñaaxe boobaak léegi taalibe yi ci wàccoog geste barrière yi ca nag mu ne ndaje yu ni mel bu munta ñàkkit mën na doon occasion ngir ñu daal di jógloo ñëpp boole ci waat askan wi ci xeex bi mu daal di doon nag ab yëgoo leneen lu Abdou Fall waxtaanee las dialogue national bi tolluwaay ca Mali Côte d'Ivoire Guinée Sénégal ak waxi troisième mandat nag moom ancien ministre Abdou Fall ne bu ko ca kenn waxloo ndax dafa dogu ci ne du ca wax lu may danoo yegg ci législative ca fii nu toll mu ne amalagunu màggalagunu sax premier anniversaire wotey président yëfi woon kon bu ko kenn waxloo ci présidentielle yeneen ca fii nu toll duy local duy législative nañu sëgg mu ne ñoom ci lépp loo xamante ne mooy liggéey fexe ba jëmmal diggeeg programme yi seen mbër digoon askanu Sénégal ngir ñëpp gis ci seen bopp. Savon de Marseille Alphé seen gamme Opalia seen kenkeyri AAD Abdou Alima Diop Home Choice Sénégal ak seen cuuraay raktak bi rey yooyu ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
ñu koy gërëm bu baax moom Hadj Assane mi àndaloon ci li ci yenn kaay yi mbokk yi foofu la ñu yem ci xibaar yi na suñu dafa pàttali ci gënoon a fës. El Hadj Ndiogou yaakaar jotu ci waxtaan yi diggante ministre de la justice ak waa SYTJUST maître Malick Sall sàkku ci liggéeykat yooyu ñu dakkal yëngal gi ñu nekk boobu ba léegi fii ak gannaaw suba alxamis taxaw na ci saafara seen i tawat ñoom waa SYTJUST gannaaw bi mu dajeek ñoom démb ñi yëngu ci wàllum njaay jiw di ñaan nguur gi mu bañ chinois yi ñëw ren jël si gerte gi yóbbu ko wante tamit mu fay leen bor bi mu leen yoreel la forage yi jur coow ca Nioro ñu yor forage ba di waa Asifor bañ liñ leen bëgg nangu ci seen loxo forage yi dénk ko waa Flex Audib société privée lu ko dale tey ji ci talaata ji mu nekkoon xibaar suba gi ci rajo Futurs Médias El Hadj Ndiogou Diène ci micro bi àndoon ak Abdoulaye Diop ci machine bi léegi-léegi Hadj la ñuy dalal moom ngeen war a àndal sax ci kanam tuuti ci daan corona Hadj ñu ngi lay nuyu di lay ziar bu baax a baax. maa ngi lay delloo ziar bu baax Hadj Ndiogou ziar ñëpp ñu ànd ak RFM ne ay auditeurs. jërëjëf xanaa ñu waxtaani fitna yi ñu nemmeeku ci réew mi démb ak bërki démb ay diw faat na diw ak yooyu loolu doy na waar. keroog rek maa ngi naan internet gi léegi dafa mel ni genre avis de décès la léegi. comme ni ngay taalee rajo déglu yi tàggee. c'est-à-dire que boo koy déglu rek nit ñi wax. donc comme tu dis yéeme na mais dellu ñaan rek ñaan jéem a taxaw seetlu. waaw xam nga mbir moom boo ci dem ab diir da ngay taxaw ne lan moo xew. lan moo xew ñi ko war a def ne ay questionnement du man du yow. kër gi réew mi daa am kilifa. ci fànn bu ca nee nag culture religieuse politique ñu ne lan moo xew. taxaw seetlu et puis xool yi nga xamante ni. moom la ñu war a xoolaat bu doon wata ab diir da ngay taxaw def vidange def lii nangam changer pneu. balaa ngay dawaat mais doo continuer même vitesse yi. waaw mu ngoog même vitesse yi boobaak léegi Sénégal bu dul dara sax 60 ba léegi war nañ nag ni nañ taxaw seetlu ñaari alternance war nañ taxaw seetlu. waaw balaa ñuy continuer sur la même lancée lu ko mooy lu ne xaj na ci. coow li comme ni nga ko laajee lan moo xew pour yow lan moo xew ci réew mi quand même parce que Sénégal li ñu xamee woon ak liñ daalul gis. kenn xamul mooy am léegi lu xew. kenn xamul deret ji bari na. fitna bari na xeexoo bari na. agression bari na kenn xamul c'est compliqué. moo tax ma ne nañ taxaw seetlu aussi. duñu ko bànnii rek. at loo gis nag dafay taxaw liñ naan ay assise nangam waxuma ñu ne assise de ci violence non mais en tout cas il faut ñu taxaw seetlu. li ma xam daal Ndiogou. mooy oto nit ak loo gis booy xellu ba ci yàgg da ngaa war a taxaw xoolaat say organe waaw to laa gis. taxaw xoolaat de. waaw taxaw xoolaat man am na ci solo ñu gën a def mbir mi collectivité. bañ koo def sama yëfi bopp. waaw parce que tu as l'impression que nit ñi bu doon ci ndab dañ naan dañuy gën a siis. nit xam nga ko siis moom ci ndab du ko bokk ak kenn. ci ndab li nag dañ koo bokk nag. ndab lii di Sénégal dañ koo bokk. santul Diène santul Guèye. loolu mooy wax ja donc loolu mooy. ñuy may ñu xam ni kon dañu war a indiwaat yëpp ci collectivité. ci communauté. diine moom la ñu digal liñ fi woote yëpp moom la ñu digal. waaw lépp lu fi waaye wax rek. ba ci coowu suuf yi ñuy wax ak sàcc geeg njublang yi da ngay gis ku ne lan gis nga suuf bu la yàlla jàppee ëllëg àtte la mais moom comme xam na la ca borom bi wax. mais suuf soosee lay teddee di ca teddali njabootam. di ca teddali dëkkandoom. waaw donc finalement doo comprendre entre li ñuy wax ak li ñu gëm. nit nag da ngay fexe ba. téeméer yoo wax. xanaa sax juróom benn fukk yi dëppoog la ngay wax. am nañ solo de xanaa kilifa yi waxaat rek ñoom tamit ak askan wi yëpp ñëpp jóg def ko seen mbirum bopp ñu xool ci saafara. da ngay pédagogique dans la vie gis nga nit aussi boo bëggee la ngay wax dugg ci nopp nit ñi da ngay mel na ngay wax waaw. ngën gi mbindeef bu ñëwoon sur terre di ñu wax sunu borom du ñu xam sunu borom lu may da ngaa doxalee ñu gis. waaw nit buy wax ca gisoo course ca moom gisoo satala gisoo waxtu julli jot.